insha allahu taala. mbokk yi sëriñ bi ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ne xam naa kàddu yi du sax gudd ndax rekk ñeewantal leen ci toogaay bi, rawatina mbokk yi nga xam ni jóge nañ fu sori. mbokk yi di nuyu nag dawaayir yi fi teew yépp, di leen ndokkeel nag ci guddi gi. di ndokkeel président yi fi nekk yépp. sëriñ Babacar Fall sëriñ bi ne ñu ngi lay ndokkeel. di ndokkeel waa daairatul kurama ñoom ñépp. di jaar ci ñoom di ndokkeel waa Parcelles yépp. di ndokkeel itamit président Mamadou Ba xam ni tabaarakallahu moo ànd ak waa daayira salaam bu Cambérène. fa tabaarakallahu mu den nag mbokkam mu baax mii di Xaaj Malick Dieng, moom tamit di nit ku am pas-pas. fa tabaarakallahu ñu àndante kook waa soppey sëriñ Babacar Sy bu Géejawaay. ngeen ñëw nag fekk fi waa soppey sëriñ Babacar Sy bu Cambérène. seen président tabaarakallahu Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mu ànd ak nag doomu ndeyam di Hajma Yacine Diop. ki ñu waroon a njëkke nag ci nuyoo bi mooy suñu jaam waaye it muy suñu sëriñ di Souleymane Sarr mii toog, nga xam ni sët la ci Abdou Karim Sarr. sëriñ bi ne ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. ne dañ ñu ko yéex a présenté, waaye bu dul woon loolu xam ngeen ni fii ma toog moom moo fiy toog. fa tabaarakallahu ñi ngi koy sant bu baax a baax ci waxtaan wi. yal na yàlla yokk sa xam-xam, yal na yàlla yokk sa leeru dënn. fa tabaarakallahu yal na yàlla dëgëral ñi fi teew ñépp. ñoom Abdul Aziz Mbay suñu nabiyee bi ci way yu neex yu am solo yi, sëriñ bi ne yal na yàlla taxawu la. di ñaan yal na yàlla barkeel seen mbir yépp itam. di kontaan ci ñi fi teew ñépp, di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli leen sutura, sutura nag wu yaatoo yaatoo. yàlla dolli leen barke, yàlla dolli leen wér. man de dégguma amin wala da ngeen bëggul? kon bàyyi leen man ma jël ko, sëñ bi del wax may wax amin rek. yàlla dolli leen wér ak wérle te barkeel seen mbir yépp itam. sëriñ bi ne xam nañ ni képp kenn ku fi ñëw ku ne ëndaale nga soxla, waaye mi ngi taataan yàlla ci barke ki tax ngeen toog fi. yàlla na yàlla dëgg ci loolu faj aajo yépp nag. te it insha allahu loolu dana am, ndax guddi gii
Mm, nga xam ni seen maam Seydil Xaaji Malik wax na ko ci téereem bii di xilaasu zahab mu ni laylal arubati xalla durru fi rajabin thumma almunaadiyu naadi musmail fahimi ne yaakaar naa oustaz Souleymane wax na ci bu yàggul bu ñu yemoon foofu rekk yaakaar naa ni doy na sëkk ci layal Seydil Xaaji Malik waaye layal ñoñ ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gàmmu it bu dee bidaa bu rafet la ndax nag tanabba hooja moo tax ndigal la yeewu leen nag mbokk yi ki ñu baaxoo di ko wax mooy kuy nelaw te nekk ci guddi ba bëccëg waaye daal ma ngay nelaw rawatina nag ñu toftal ca ginnaaw biñ la yeewee ni la yeewul nga yeewu ñu ne la lalal sijaada yi gën a cher yi nga gën a fonk fa tabaarakallahu la nga cay jàngee mooy mbokk yi gàmm loo ca teral rekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyul te it yemuñu ca waaye wa nuuru shamsi fil izami jant bi sax leeraayam dañ koy dolli dañ koy yokk ba àdduna gën a leer dolli ko ci lumière wi fi nekkoon ngir guddi jiddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag mbokk yi yonent bi fonk gi ko yàlla fonk bëggul mu wàcc moom sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna bu lëndëm moo tax moom yàlla mu préparé ko leeral àdduna ngir ñëwuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag mbokk yi guddi googu lañu maam Seydil Hadji Malick fàggul muy nag guddik jiddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñuy def yépp nag ci la bokk fa tabaarakallahu yàlla nañ ca yàlla yóbbu ak jàmm ñu ànd koog nag xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla dolli wéram amin ànd koog suñu papa Serigne Maodo Sy Dabakh ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak njabootu Cheikh Seyyidil Hadji Malick yépp rek yal na yàlla yombal paas yi ñu dem ci jàmm dellusi ci jàmm te bépp yiw wu fa rot ñu bokk ko ak bépp jullit fa tabaarakallahu dañu wax ni kàddu yi du gudd moo tax waaye daal mbokk yi ngeen yëg ni ñi ngi sant ñépp suñu xol sedd na ndax lii ñu ànd ak yéen di ko def yàlla nag mbokk yi moo ñu ko sant moo ñu sant moom yàlla subhanahu wa taala ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la Mawlaana Seydil Hadji Malick xam moo tax mu fàggul nu ko fàggul ñu nag fukki fan yi ñu noppalu benn gàmm ba ca des fa tabaarakallahu ñu ngi sant ñépp di gërëm ñépp yàlla nañ ko fekkee waat ay at yu baree bari di nuyu Moussa Sy mii toog nag
képp ku ñu nuyuwul ci suñu làmmin na nga xam ni tudd nañ la ci suñu xol fa tabarakallahu bu ko defee nag li des ñu def ko ñaan ñu bokk jàng kenn ku nekk benn fatihatul kitab toftal ci juróom ñetti li ilaafi xurayshin ñu tëjee ka salaatul fatihi bu ñu noppee ñu jox suñu sëriñ Souleymane Sané mu tëjal ñu ko insha allahu taala ñu dugal nag soxla yépp ci biir di nuyu fa tabarakallahu Cheikh Omar nga xam ni imam Malick Diagne moo ko yóbbante fii ku xam imam Malick Diagne di nga xam ni kenn la woon ci Serigne Sidi Ahmed si amul dara lu maam Sidi Ahmed si daan def fii moo xam tudd la moo xam safaanuk loola la moo xam sëy wu ni fas la amul bum ci rek te du woo imam Malik mu ñëw teew fa tabarakallahu ñu ñaanal ko yàlla yal na yàlla dëgëral ko di ko jox yóbbante ci Cheikh Omar mu joxal ñu ko suñu ziyaar ci guddi gi fa tabarakallahu kon ñu def ñaan gi ñu def ko nag hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan bur yàlla yool wi mu joxal ñu ko Seydil Xaaji Malik ak njabootu Seydil Xaaji Malik yépp ak Serigne Sidi Ahmed si radiyallahu anhu bismillah